يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وغره الميامين ومن اهتم بأثاره إلى يوم الدين mbokk julli di mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di kontaan bu baax àndaat ak yéen ci suñu émission bii muy ndénkaane koor ci suñ ñaareel point ginnaaw bañ leen xamalee lan mooy koor tey ñu bëgg a ñëw xamal leen lan mooy surutul wujub wa surutu siqa sart yi nga xamante ni mooy tax koor war la ak sart yi nga xamante ni moo koy wéral surutul wujub ci la ñuy njëkkee mooy hiya allati laa yajibu sawmu ala man lam yatawaffar fihi lakin yasiqu minhu isaadahu mooy sart yi nga xamante ni koor du la war mukk lu dul dangaa làmboog yooyu la sart waaye bis boo làmboog sart yooyu koor mën nga koo joxe nin ko waxee bi ci njëkk mooy albuluuxu da ngay mesure fala yajibu ala sabi kon du war xale waaye képp koo xamante ne da nga am sa doom mu nekk xale mu ni day wóor mën nga koo bàyyi mu def la man ndax mu tàmm ko su màggee du ko sonal bi ñaareel bi mooy alxudra da ngay am kartan fala yajibu ala al aajis anhu li maradin aw naxwihi moo tax mu ni du war koo xamante ni da ngaa feebar wala yu mel yooyu koor du ko war ñetteel bi mooy alxuduuru mooy nga teew fala yajibu ala al musaafir kon du war kuy tukki li qawlihi taala wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatuhu min ayamin uxar yàlla nee na képp koo xamante ni da ngaa feebar wala nga ni ci tukki na nga ko fay ca bisee toog sooy da ngaa feebar ñaan nga yàlla tane soo tanee nga fay ko sooy da ngay tukki foo mën a dem ñaan nga yàlla dellusi soo dellusee nga fay ko loolu mooy surutul wujub ñett la surutu siqa mooy sart yi nga xamante ni moo koy wéral yi surutul lati laa siqa sawm bi duniha mooy sart yi nga xamante ni koor du wér mukk lu dul moom bi ci njëkk al islam mooy da ngay nekk ci diine l'islam fala siqu ala al kafir kon du war tib yéefar saaniyan wuquuhu fi waxtil masron nga bàyyi ba heure ba ko sariya wax nga defee ko foofu te heure bu wax yemin tulu'il fajri ila ghurubi shams su fajar ga dee xar ba kero jant bay soo noonu la ko sariya waxa kon képp koo xamante ni xool nga heure bu la neex nga woor ko bu dul heure bii sa koor baaxul ndax wuquuhu fi waxtil masron lan wax wa yemin tulu'il fajri ila ghurubi shamsi kon bokk jullit bokk taalibe yi ñu déggee ko noonu seen émission bi dina fas yéene continuer ànd ak yéen incha allah ba weeru koor gépp di mag incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة